ah comme yéen a ko déggandoo Macoumba li mu wax noonu. waaye ñu gën laa xamee ci li nga xamante ne soppe yi ñu ngi xaar. ñu ngi xaar lan ngay préparé ci burdu bi. waaw incha allah nu raw nañ ko daan préparé ndax jaraa'iruna tumha bi jaahi muhammadi dafa nekk lu am solo ci burdu bi ndax Seydi El Hadji Malick lu mu def rek ci ndigal la ko teg moo xam ñu xam ko ci zahir moo xam ñu xam ko ci baatin Seydi El Hadji Malick lu mu def ci ndigal la ko teg te loolu mu initié dugal ko ci gàmm gi muy jaraa'iruna lu garaaw la tabarakallahu ndax dafa laaj benn oustaz Pa Makhtar Sylla ci jàkka ji am ku ko laaj jàkkay caaray ko gii ñu burdu ba pare ma war a jaraa am ku ni ko sëñ bi dañoo bëgg ñu nga wax ñu jaraa lu muy tekk mu ni leen ci gàttal daal mooy jaraa'iruna tumha bi jaahi muhammadi mooy bu ëllëgee ñun ñëpp buñ taxawee yowmal qiyaam mooy yal na nu yàlla rusee ci barke yonent bi ñun ñëpp jéggal nu suñuy bàkkaar dugal ñu aljana loolu la jaraa'iruna di tekk nga gis ni Seydi El Hadji Malick noonu ni mu ko dugalee ci gàmm gi lu rafet la lu garaaw la ñu burdu ba pare tàmbalee ci yàlla wàcc ci yonent bi jeexalee ci yonent bi ñu gunge ko ba dugg këram loolu ñëpp a ci bokk tabarakallahu ren nag ñu fas yéenee tollanti ko ndax lu am rafet ba amul woon ñaaw bu ñuy ñaax nit ñi rek nañuy xaar jaraa ji ndax bokk na ci li ëpp solo ci burdu yi nañuy xaar jaraa ji ndax loo gis ma nga ca mujj ba innal umura bi xawaayatiha loo gis rek mujj ba moo ca dàq tabarakallahu bu ko defee ñun ñëpp ñu bañ a yàkkamti ak fu heure bi mën a toll rek tabarakallahu ñuy xaar jaraa ndax Serigne Abdou Aziz Al Amine daan wax naan Tiwaawan kenn du fi tardé ndax lii ci Tiwaawan la bokk kenn mënu koo génne ci Tiwaawan day wax ne Tiwaawan kenn du fi tardé ay toog damaa war a xëy subaak nanga incha allahu taala boo toogee xaar jaraa ji boo xëyee lépp loo war a def di nga ko def te da nga am cawarte ndax jaraa'iruna ren dañoo bëgg jox gars yi doos bu am solo ndax indi woon nañ yàlla moo bind Seydi El Hadji Malick te def ko li mu doon waaye ren incha allahu taala